asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm ci seen si la ndaanaan techno. tey nag astuce bi ñu leen indil tey moom mooy naka ngay def ba kenn du mën a décrocher sa appel normal. bu fekkee da nga am ku la sonal wala koo xamante ne si da ngaa teg sa téléphone bañ mu décrocher ko di wuy say appel ak yooyu. astuce bi ñu leen di wan tey nii application bii nii soo ko defee sa téléphone fekk xamul code bi ñu ci def du mën a décrocher téléphone bi. topp leen ñu dem. ku bees nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw li ngay def mooy da ngay télécharger application bi ngay télécharger Cookgram. léegi lien application dinaa ko def ci description bi fekkee xamoo li description boo dee seetaan vidéo bi fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi da ngay ñëw fii. waaw fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi da ngay bës flèche bu ndaw bii nii soo ko bësee mu wàcc la benn rideau. waaw léegi lien bi nii lay mel léegi bu ko defee boo ok rek mu yóbbu la ci application bi nga télécharger. léegi boo télécharger application ba pare da ngay dugg ci biir application bi bàyyi ko mu chargé wu. léegi boo duggee ci application bi da ngay ok fii fi ñu bind verrouillage d'appel entrant léegi boo ci ok da lay laaj paramètre nga ok paramètre mu yóbbu la ci sa paramètre. léegi nga ñëw fii ñu bind autoriser. léegi boo autorisé nga def retour. léegi boo defee retour boo ok waatee autorisé dafa lay laaj pour nga autoriser waat application bi nga def autorisé après nga defaat autorisé fii. léegi mu indi la fii. léegi lii mooy différent mooy code bi nga bëgg a choisir moo nekk nii bu la neexee code PIN CMA yaa xool bu la ci neex. par exemple bu ma jëloon code PIN léegi 4 chiffres lay doon comme ma def 1 2 3 4 nga confirmé ko. léegi def naa léegi après ma ok fii suivant. léegi affaire bi kii na pour l'instant application bi activé wu na. gis nga appareil bi mi ngi vibré nii. léegi fekk defuma code bi rek duma mën a décrocher appel bi mi ngi nii nga def naa code bi léegi dama mën a décrocher appel bi. même bu la neexee tamit mën nga ci tëjaale say application mën naa tëj tamit comme ay upload ni li mën application bi mën na ko. léegi bu dee loolu moom da ngay ñëw fii ñu bind apps verrouillage. léegi après nga def paramètre. léegi mu laaj la yi nga bëgg a coder. léegi nga xool yi nga bëgg a coder comme par exemple su ma bëggoon a coder benn ci rek comme moo bëggoon a coder application bi da ngay autoriser ko. léegi mu laaj la code CMA nga def bu la neex comme par exemple nga confirmer waat ko jeex na. léegi gis nga yii lay protéger gis nga yii nii bu la neex léegi nga def protéger. xanaa soo duggee ci biir galerie bi rek fekk tijjiwoo code bi nga defoon léegi rek du kii. j'espère que astuce bi neex na leen di leen wax de ngeen wéy di abonné di aimer ak di partager vidéo yi ngir ñuy gën di am motif di def vidéo yi. jërë ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah jaajëf sama gaay jaajëf waay.